déwénati déwénati. bu fekkee déwén baal ma ak. yow amee la kenn ak man kay man amel ak man lay baalu ak. gis nga lii xew ci kër gi lépp laa xam ba pare toog def patak organisé. xoolal déglu dama lay expliquer lépp nu mu demee. wuyu ma jarul expliqué tey jouru fête la nañu bàyyi lépp mu set. wala kon baal nga ma ak baal nga ma. baal naa yàlla si borom boole baal. amiin di fekk ak ay déwén yu bëri. amiin. waaw mais defal naa ci lépp lan la yow dañoo invité. léegi nag yow tamit xam nga ne ni rafetul ñi demee loxo neen. kon yow tey même jour fête bi sax da ngaa nar a dugg waa di togg. waaw togg defar ba mu baax emballé yóbbu. sama xel la mi ngi soog a tan gis nga bu ñu waxee waxu invitation bi maa doon xalaat naan jouru korité fan laay lekkee lu neex kon nag fële su ma demee du wuti laay lekk. damay ñam kase. ñawal kese. bu tax na gaaw ñëw. maa ngi ñëw. kër. yaa ngi waaj ndekki de. maa ngi ci jéeg day dóoru. macha allah. waaw. say sukkur rafet. rafet. say sukkur rafet. daaw maa ngi rek. sama waa kër ñëw nañu waaleykum salaam. nu demee. Marta nii nga def. say salaam. yaa ngi ci jàmm. waaye na rek. tan yor nga jeeg de. macha allah. macha allah. waaye yow tamit nii nga def. ah yow man defaguma dara di sama yére ngi nii. ay yow tam dama oyofal rek nii. ay waay man sama yaa kañ lay bàyyi. yow doo bàyyi. ñaanu ma ko ci borom léegi. ayca léegi jumaa jot. waa si heure mais léegi dama dugg changé ah. maas li nga def nii doy. ah yow dañoo cof bés. dama ko joxantu waale rek. waaye waaw. Mass ana bi dem. mi ngi ñëw mi ngi ci waañ ba. waaw mi ngi ñëw léegi incha allah. defati man itam. muy waaw baax na ñu ngi. nañ dem ma tegoo dara. maa ngi ci waañ bi xaaral ma defaral la laax nga daal di lekk. yow yaay njëkk a ñam laax bi ma togg tey. defal ndànk aw na yoon. waaye yow luy loolu da ngay laaj. araw bi tasul. yaay aru day tas yow may tas. may wax ñu bari dok xalal demal andi ma mos balaa kenn di laaj. tey bisu Iid la lu waaye def bu naroon yàq yàlla da ciy dugal loxo. laax laax bi de yaay. xorom si yëpp xoolal andil bu naree yàqu raisin rek koo man koy dama ràppee jaral loo xalaat ñu ci laax bi yow toog na rek. génn ci loolu. yow dama ragal sax betterave sax def nga ko ci. andi rek ma mos baa waxi laax ci yaa. bu naree yàqu rek ma jëndi. mais. mais ñi ngi dem jumaa. waaye yéen lii moom. waaw dama la jox nii. yaa dama ko simple nii rek. ñi ngi dem jumaa. simple ko nii rek. ñoo la jàppale. man la jàppale ñoo la jàppale ci noir bi nii. mi ngi leen di jumaa bi ñëw. neexul ba neexul. bàcc na ma ba ma ne laaj. ba ci kanam. waaw baax na. li ma gën a neex mooy dañoo déggoo ñoom ñaar ñëpp sama ñaari doom yu sol noir ñëw kuy duma mën kuy saaga. sama yaay booy. waaw kii du Missia. macha allah. yaa ngi si jàmm sëñ si nga de. waaye gis naa la yéen laay jàppale. noo de. ça va alhamdulilah. ça va. yaa ngi ci baal ñu ak. baal naa la baal ma. yàlla boole waaye sa bërëb bi moom sooful di. aywa yow lay jàppale. naka bébé bi de. ça va elle va bien. yaa ngi ci jàmm bu ah baax. lii day la ñuy wax ko ayewal sa moom. waaw loolu moom dëgg la yéen a moom. xaya ren. ñoo aaye ren moom ñoo aaye moom. daan ko ceeb yëpp koy rus nag. waaw maa la wax lii. ça va Fama. solo nga pare. waaw solo naa Fama yaa ngi ci laax bi. maa ngi ci laax bi. ah c'est bien. sañ bi rafet na. yaa vidéo topp leen. mu ngi ñëw dafa am yu muy defar àndaale ko. d'accord mbaa du yàgg. léegi léegi mu ñëw. ah c'est bien. moom de mu ngi ci yëf yi. mu ngi ci laax bi. maa ngi àgg ci waañ bi comme ça ma commencé. waaw noonu la. mais xaaral ma pare ñu demandoo sinon bul fa dagg. xaar ma ba mu ñëw waaw am na yoo xam ne bu ko dagg. jàppale rek. non non mais damay ragal rek mu ngeen laal ci loo xam ne waru ko laal bul daggagum ba ma pare. bul daggagum de. yaa ngi dégg wax naa la ko nag bu fa dagg dara te ñëw. Fama bàyyi rek ma commencé. waaw Miss Kami du muy dégg ya. def naa lu jàmm lay feeñ. dama ko yónnee rek pour mosali gaaw balaa nit ñee ñëw. ayca na rey sa jàmm. yàkkamti naa ko moom. naan dara sa rosa ni ñëw de. ma ne noo ko gisee. ku araw. waaw luy loolu luy ko araw. damay laaj. dama arawee dama ko ragal yaay. araw bi dafa muus di. waaye dama mën a araw yaay. damaa def ne fàtte nga de. waaye yow nit lu mu jàng mokkal ko di ko fàtte. yaay tey victoire rek defet amut. naan ta xaar. dëggantaan yaa ko laax. yaay maa ko laax nag yow nag loolu nag kii mu ngi dégg mu ngi ci waay. lay laaj rek. ay waxu yaa ko laax ak laaxoo ko maa ko laax.
maa xoole continuer ko nag ne torop na ree sa jàmm lépp a aw yoon ah mu day balaa ngaa xam sa jikko jabar wutal ko wujj mu ngi daan mu ngi koy wane yaa yow da nga neex kii day ayca maam may na la mus yow dóoral nga xool dóoral rek laax bi nga wax ma yow ndax mus nga ñam laax bi ba nga juddoo ba léegi loo wax torop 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 sa yaay mus na la laaxal lii xeeti laax moom maa ci toog sama yaay damaa teel a jàngal arab formation ah formation na rey sa jàmm bon appétit yëpp nañu mel nii nag maa nga ca waañ ba tey laay toj kër xelal mais bul xeeb dara luñ la duñ def loo rek def kenn noonu ma de ma ne yow daal lu ñu la wax rek yow bay wax boobu waaye yow kenn mënu ma laa la wax mission sa day génn waaye leen waaye kenn du ci nekk di dëgër bopp waay ndaw Samba Manta looy def ni dangay nelaw dama gëmëntu ci boppam. gëmmentu maa xalla topp laax bii rek mel ne waru la jeex xalangu ci ba miig nii soo mee lay nege nii sama laaxu bàjjen bee neex. ah sa laaxu bàjjen bi bu neexee danga ciy dem ba jeex doo desal beneen côté mam tey nga bàyyi ma yom tëddi. tëddi jigéen nga wuy ma toogal xaar ñi nga wéttali leen jàppale leen yow. dinañ ko kii day bàjjenam rek la ma jox toog ba màgg ñu lay jàngal liggéey li ci bàjjenam yépp a ngi ci moom excellent Imam ba dugg mais waay da koy déwén biir femme maa ko de yàlla sa macha allah lii neex na yàlla bu mu gaaw a jeex lii daal defe leen ko nii bu déwénee gudd fan la ñuy ñaan mais nii lañ koy defe jërëjëf ñaam lépp yow la nag jërë ngeen dëgg la de yaay man tam maa ngi profité ci occasion bi di baalu ñëpp àq ndax man moom ñëpp laa amel àq waaye nag rawatina Miss Thiam mii wallaay te ñàkk ma am parole yu ma ko sànni wallaay ndax yaay Miss ba mu ñëwee ci kër gi ba léegi wax dëgg yàlla ku yokkul yaa wàññi bootu na sama gannaaw def na ma aawa yaay déggal na ma te nag dinaa leen wax ni leen Miss mu ngi may jàppale fépp am na sax loo xam ne mënuñu ko wax kon nag maa ngi lay ñaanal mi ngay jeex ci ëttu caaneen bi yàlla nga ko fa yàlla na yàlla jubaleeg sa jëkkër lii daal yaa ko moom li ma leen di ñaanal mooy yàlla na seen doom yi dem ba di ma jox bi macha allah lii daal mooy li ñu naan macha allah ndam ci bii coppet ci bii lii ne ko war a lii ne ko war a macha allah waaye ana bidéew biddéew ak seegul waaye xam naa ne ñëwagul yaa ma gën a xam biddéew xam nga ne biddéew day ñëw wax dara leer na ma ne ma nga ca kër ga di sàcc tey kenn sàcc loolu tey samay jeegay sàcc na leer samay jeegay sàcc jeeg de li mu laax fii ah aw buuru këram yooyu la ñuy def kii egg leen ci saal bi Faaw tey yaa dugg waay ma yow ñii yaa dugg waay may xaar lu neex lu neex Miss wuy ma xaaral mën nga ma jàppale ma tibb mais après nga dem ci waañ bi man maay servi la mooy loolu Fama may na loolu Miss Thiam yu tëb léegi laa la fi gërëm dama lay xarab de yow Fama yow foo nga di nekk te yow sincère loo de waaye foo ci lan je devais vraiment m'attendre à ça xanaa ba jour koy te sa nga mën a flouter say jëf tuuti fulute yow ma tagg la léegi yow Miss Thiam doon nangu li ma la gërëm léegi ma lay wax xam naa Miss yaay Miss dañ ko coow victoire ak jàmm doo servi de en tout bu laax bi maa fiy servi Fama est-ce que duma la bàyyi yëf yi benn yoon bàyyi kon nga defal ma lu ma neex dama am aca vas-y wëcc mais léegi laa la fi tagg nii léegi nga yàqaat lépp yaay kii dafa soof waaye Miss Thiam dafa soof su ma ko bàyyee mu dem ni ko yaa laax fekk laaxut maa laax jox ma kon bëri ah loolu kay amul problème waaw yow des na ci yow jéeg baa ngi noonu de macha allah ah may foo laax bi rafet na de mu jéem la mu neex a ko dàq lu mu rafet rek neex na ko merci beaucoup mas ay dara sa jàmm bon appétit dan lii kay dama koy fo yàlla ngeen ko lekk déwén amiin saay saay laax bi neex na de ah macha allah du may foo oh du may foo gis nga sa wax ji nag waaw léeg-léeg moo lay catu bàyyil foo laax bi neex na Macha léegi nag Allah. su ngeen lekkee laax bi ba pause ba jël seeni fruits ak seeni yooyu ci kanam tuuti heure añ bi poulet au four wala grillade ngeen bëgg a añee Fama ñun moom amul problème li ngay def mooy waxtaanal ak Miss Thiam bu ngeen waxtaanee lu ngeen déggoo ñun moom amul problème ku balu ma déggoo bay waxtaan ak Miss Thiam ñuy déggoo yow man maa lay laaj en tant que sa femme dugg ci waañ bi dóoru ba pare
luñ choisir. déggoo ma de ñun moom amul problème. waaw. loo ñu indil ñun baax na. Mass mon frère yow poulet au four wala grillade. faaw man di xoolal lu ñëw rek baax na. ah bon. waaw lu ñëw baax yow rek laay topp. mooy man mii de. kii moom compliqué moom bu fekkoon football la ma xam ne fa lay football. li ma dafa gën a wóor. mais laa fi ñaax la. fi saa njaaf foo waaj nga fii. caaf day xam. te loolu fet la de. te bu caaf xamee tegale nga yàqu. dëxin dootut neex. ah maam kañ nga ma sama numéro daa tamit noonu nga ma defa joxoon. dinaa boole bu daaw ak bu ren yow xam nga lu ma bëgg sa yaay sa pap sa bàjjan ak ku fi ñëw rek nee leen jox leen sama maam déwénal yow buñ ma joxee rek man ma boole yëpp jox la bu daaw ak bu ren. xam nga daaw di nga ma defoon rek maa ndax ba ren. waa duma la nax rek yaa ngi nii màgg nga mënatuma laa nax damay boole bu daaw ak bu ren. kon ñaan teg si plan. plan la kon ok. yéen ngi waxtaan. yow de danga Ça va Lila, tu vas bien? Tu vas bien et toi? Ça va, sois la bienvenue. Merci beaucoup. Ça va ma chérie? Ça va? Merci Diam. Bien. Allez, cuisine baa ngi ne tout droit. Et madame Mass, Ça va, Miss? nii nga def. Ça va bien. Machallah. Dalal ak jàmm. ci loolu ne yow. Tey si jàmm. Merci. Ay jiwaay baa ngi ne tout droit. Ça va et toi? Yaay? Yaay? déwéniti Balmar. Ah mais Yaay, t'es toujours fâchée contre moi? waaw ma ne baal waaw baal naa leen baal leen ma yéen tam nañ yàlla boole baal bi déew sañ-sañ nga de macha allah baal naa la amee loo kenn ak yaa xam li nga bëgg ci ngéyeen gi yal na la ko yàlla won dund ba sama turandoo bi di la teral kontaan nañ ci yow lu baax ci kër gi rek yaa ngi ci waxatuma nag ni nga doxalee nii ren jërëjëfati jigéen day oyof ok. D'accord. Yaay. Mais pourtant tu es très très bien habillée, machallah. J'aime bien ton boubou, ça te va à merveille. yaay doo way kii di wax yow si feet leen nekk de te ñëpp a war a baalu àq. waaw yaay baal ma àq ma ne ko nañu yàlla boole baal lan laa ciy tegaat loo bëggaat ma wax ko réconciliation c'est possible à cause de celle-là baal naa la àq Balmar. baal naa la Bon, je sais bien que tu es fâchée contre moi. mais c'est fini c'est fini. C'est l'occasion de se réconcilier. Mhm. Et pardonne-moi. Je t'ai Vraiment. pardonné. Balmar. Bonne fête. Déwéniti, baal merci. naa la. xam naa kii di nga koy xoolee nii ay bëggoo ko baal àq. ah waaye du jeex na loo bëgg nag damay sukkuraamal ko feccal ko waaw juboo am na jeex na kay wax ji du bari Merci, Manta. yow ay yàlla boo ma xam ak moom il faut mu commencer di la tagge comme ça. c'est non def. ça va. yaa ngi si jàmm. naka fête bi. ça se passe bien. maa leen ñu àq. yàlla boole baax. mais sañ-sañ nga de. Jamal. ça va naka mu. ça va yaa ngi ko. ngeen def. maa leen ñu àq. baal nañu ak baal ñu. yàlla boole baax. bu fekkee déwén yu bëri waaye. amiin amiin amiin. sinon ça va. ma boy ça va. nice. ani madame. madame mi fa. si. naka mu nag. borom baax la quoi. ah oui elle est trop gentille. amul problème. mais Philo. ça va. yow maa ngi lay woo temps yii yëpp jotuma la. dafa fekk ne aw ma jot temps yi rek. ah oui. alors c'est cool. naka mu nag. jàmbar. oui. mais yow booy. affaire bële foo si mënee toll. fu mu toll nii déggatuma la. affaire bële yaa ngi ciy avancé normal. yii bàyyi naa mu sedd. déet waay. wax ma li ma gis. sa loolu sa woo muy dundee. non mais booy loolu jarul wax jarul waay. bàyyi naa xëy. ah oui. ah. man de gars yi bàyyi ko. c'est vrai c'est vrai. ah. voilà c'est tout. alors maay booy. waaw. naka mu koor gi jeex na de. waaw waaw koor gi jeex na nag. waaw mais dara góorgóorlu rek. waaw waaye dinañ leen gérer bu jaaxle. mais loo indaale wu madame. non xam nga tey la fête bi nag moom mooy gérer gàlle quoi. waaye. pourtant am na fi place de. non mais fële la gën a xaj nag. waay. mais waa nii. jàmbaar. maa tàggu ko rek.
ah non mais man je gère boy. tamit yow xam nga ni man daanaka laa boy. Mas non je gère. allo. yaa ngi escalier ah. waaw d'accord appartement bi nga jàkkaarloo rek. boy. nga ñuul mel ni baaxuñ ñu ak. mooy célibataire. boy. Salaamaaleykum. Mais na ngeen def votre cher. Ça va bien. Tout à fait en blanc. Ça fait plaisir. Mais baal leen ma wax. baal ñu yaa ngi ci jàmm. nañu yàlla boole jégal. kontaan na. nuyu waat la beneen yoon. Ça va boy. ki mu ngi fi. demal toog na le boy. boy demal toog ne. demal toog ne. na ngeen def fooy. baal leen ñu wax. ça va bien. baal ma. Très bien habillé. ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell. seeni magi maaman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn. togg ak magi du aajoo nga siy def xorom. togg ak Maggi mooy neexal sa àdduna. waaw waaye yéen li ngeen def waaye yéen li ngeen def moom ça va sañ sa ngeen de waaw macha allah ma sango deew man ta yakala ma ta mona Leila tala mama Anta Leila très bien habillé macha allah toog mu solo ci yére leneen di c'est joli ta robe. C'est Bidéo qui me l'a offert. Ah bon? Oui. Oh, rafet. Macha allah. wallaay dafa bokk ci ñun. kii moom léegi ci famille bi la bokk. Miss Dia. li ma la waxoon fàtte woo ko. fàtte wala Fama. merci. Bidéo. mën naa commencer dresser man kese. jox ma loolu rek may leen ma loolu. jëlal lépp. ok merci. kaa leen toog. assieds-toi ma defaral leen. toog leen. doo ay boo de. toog leen du may boo. du ngeen ko jàppale. mën na ko yaay. waaye nag xam nga dugg ak génn bi rek laa ko doon yërëmee waaye moom yërëmul boppam. dina ko gérer. mu ngay woote de. Bidéo Miss. ok Bidéo fu may commencer dresser bi. dama dugg. ñëw leen jàppale ma. ñu defandoo ko ensemble moo gën waaw looloo gën a rafet. baax na. dama ñëw. Bidéo boo ca jàppul dama yaa ma ko gën a xam boo ca jàppul du baax. ci njëlbeen la am. mais toi ma fala. merci. lii de mooy li xale yi wax sama yelwaan a këpp man ma ne xale demoon na bay neex buum ya dog. Yeah. Tu as dit quoi? Leila, tu devais accepter être ma belle-fille. Belle-fille wu kan? loolu nag damaa juum nag. dëgg la damaa juum kay. nga juum. yaa ngi toog sa caq bi rafet na. merci. c'est une vieille dame celle-là. waaye ba may wax sóoraalew ma ko woon waaye nag li de xëy na ma naan jabut fu ma ko jaaraat ba xam. macha allah. voilà. waa ñi kañ la ñuy ñëw nag tamit rek. venez nous ma. bàyyi mu sedd. ñëw leen. bu leen ci boole. incha allah. kaa leen bisimilah. ayca. Bon appétit. Venez manger. Macha Allah. Rafet na trop. kuy fëgg. Rafet na. am na kuy fëgg. yow sax ba fëgg yi moom métti na di. tëjee bu dee yalwaan kat bu Allez, servez-vous. maaleykum salaam. defaral sama yaay dara. Paa Assane Fall fi la nekk. ah. mu ne. Pa Assane mi ngi nii. Ba Jaam. C'est la police. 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 Tu fous le bordel. dem ci suba ba tey ñu ngi lay localiser nga yaakaar ne mënuñ la jàpp nga xam ne da nga am convocation à la police ñu lay woo nangu woo jël sa téléphone loolu foo ko teg.
ok da ngaa jàpp ne yow police Fall la sant. police nationale la sant. waaw dama bëgg nga topp. waaw defal na alaaji uy ma sëñ bi baal ma rek nga suturaal ko ñu toog dugg ci biir waxtaan. yaay booy xoolal wuy ma defal na grand dame dama lay ñaan duggal ci biir bu amee benn sagaru 5 millions nga aal ma dama am problème ak ñoom moo tax jur maa yow 5 millions kañ la nekk sagar yow Pa Assane. Maas waay nga Pa Assane mi jugul ah. yow pour yow am nañ temps bu ñuy xaar ngay lijjanti ay xaalis. lii boo ko bañoon bañ la woowee ngay ñëw. bidéo servir leen ñu lekk xam naa ne ñii xoolal uy ma grand xoolal waaw mais def leen nak ma dégusté poñ au moins waaw defal na grand uy ma defal na bidéo defal ma ci michu bi mais ay michu bidéo la dégage